أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk Sénégal ak fu ngeen nekk mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ziara di leen baal ak di leen balu ak di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci kenn ku nekk ci yéen yal na yàlla defal ñu ko gannaaw bu ñu jullee ci buñ sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wakkirlu ci yàlla di wax hasbunallahu wa ni'mal wakil bëgg a tàmbali waxtaan nag ci jàmm jaam ak jamono Sénégal moo ma yóbbante donc di ñaan yàlla vidéo bi ñuy def ku ko def rek ku ko jot rek na ko déglu te nga partagé ko ngir yàlla donc di ñëw rek di wax ci ñaari fait benn bi mooy sortie bi nga xam ne le président de la République monsieur Macky Sall def na ko fële ca Kaffrine ci Ndoukoumane ak li nga xam ne xew na démb muy le président Macron président njiitu réewu France gannaaw bu mu doon def ay tournée ay visite ñëw ne dafay jege peuple am ñëw ba ci benn waay nuyu waa ji mbéj ko donc ñaar yooyu nag dafa laaj jàngat donc li nga xam ne moo dal nag le président Macron démb donc interpréter ko day jafe lool ci période bi nga xam ne ak situation bi monde bi nekk actuellement parce que bëri na ci temps yi ay réew wala ay njiitu réew yu am ay jafe-jafe bëri na lool buñ ko jàngatee lan moo waral loolu nag foog nit ku nekk mu taxaw mu def seetlu ndax nag yàlla daf ne boroom xel yi laay waxal te je pense que situation bu présente ci àdduna rek nit ku xelu ku ne war nga taxaw nga jàngat ci moo xam États-Unis la xewe moo xam Chine ak fu mu mën a xewe rawatina nag pandémie bi Covid 19 bi nga xam ne tey waroon na permettre kenn ku nekk mu réfléchir jëlaat beneen élan xoolaat fan lay teg tànkam ak nan lay doxalee rawatina nag njiiti réew yi donc mais gis nañ ne ba léegi am na ay failles mel ni yàlla signal bi mu joxe alerte bi mu alerte nit ñi dégguñ ko yàlla nag jamono bu nekk mu ngi wane ay kawteef jamono bu nekk mu ngi fàttale nit ñi boppam te lim ñuy fàttali li ci ëpp sax ci suñu dund rek li ñuy dund nii ci àdduna rek wax dëgg yàlla pour jëriñ ñu kese la mais duñ ci bàyyi xel donc le président Macron nag gifle bi nga xam ne mbéj bi nga xam ne waa ji def na ko démb ñun duñ ko rafetlu pour en tant que vraiment ñun républicain en tant que un citoyen en tant que ku xam lan mooy kilifa ku xam ne njiit bu nekk yàlla moo koy fal yàlla ëlbateku ne nañ ko fonkal ay njiitam nañ ko fonkal ay borom xam-xamam nañ ko fonkal ay magam kon ñun déjà bu dul diine rek ci sunu culture ci sunu aada rek ñun loolu dañ xamuñ ko waaye nag loo gis lu nekk dafa am lu ko waral bëri na nit li koy dal ak 95% moo ko teg boppam dañ na nag lu waay ji rendi sa loxo lay nàcc léegi nag gannaaw bu ñu ñaawloo acte boobu président Macron aussi na taxaw mu defaat seetlu xam lan moo waral président France yi fi jaar yépp muy koo xam ne moom moo dem taxaw di saafonteeg peuple ñu dóor ko mbéj donte garde yaa ngi ko wër moo tax nit ne tey fay yàlla rek mooy garde bi nga xam ne moom moo wóor benn garde corps moo am mooy yàlla kenn rek moo mën a aar jaamam ba dara du def ci moom mooy yàlla moo tax nag fu ngeen toll rek di leen di wax hasbunallahu wa ni'mal wakil donc loolu nag bi fi mu xewee nii fi mu toll nii muy coow ci àdduna bi waaye nag je pense que président Macron ku xelu la ak jafe-jafe jamono bi ak situation àdduna bi je pense que dina am benn temps de réflexion boo xam ne dina ko def xool lu waral li ki nga xam ne tamit moo def jëf ci kenn mënu ko juger actuellement parce que kenn xamul lan moo tax mu def ko xamuñ ndax wér na xamuñ ndax wéru xamuñ ndax ñàkk na loo xamante ne tàggale ko nag sagom xamuñ ndax
le président Macron bi mu toogee ba léegi démarche yi muy def am na lu mu ko yàqal lu mu mënatul amatee fenn lu tas yaakaaram wala ci njabootam wala ci lu nekk xamul ndax aussi Covid 19 bi pandémie bi amul loo xamante ne mu ngi ko téyel ñi nga xam ne moom mooy chef d'état yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo jiite àdduna bi donc li laxasu ci mbir yi fi mu nekk moo bëri mais nag je pense que njiiti réew bu nekk fi mu toll nii yàlla avertir na la yàlla mu ngi lay artu mu ngi lay won jaarale ko ci kan le président Macron bu ko neexoon ñu mbéjandoo président yëpp bu ko neexoon ñu rey président yëpp mais déedéet du ko def yàlla du defee noonu mën na ko nag mais du defee noonu dafay avertir lu gën a oyof jël kenn ci ñoom ñooñu nga xam ne moo leen dénk jiital leen mu def ko loo xamante ne jaarale ko ci jaamam nga xam ne kenn ku nekk bu boobaa dénk ci bàyyi xel kon sénégalais yi dama bëgg ñun sénégalais yi aussi ñu analyser situation boobu bu baax a baax a baax muy wane aussi benn pàcc ci population française boo xam ne capable nañ mbéj président am na kenn ku ko doon analyser nee na mbéj rek lañ ko def ça veut dire que kon mënoon nañ ko def lu raw loolu donc comme le président de la République bu France moom lañ mën a jot ci moom ba mbéj ko ñoom ñi nga xam ne ñooy 4e puissance mondiale te amul sikk ne seen sécurité yemul ak suñu bos kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy les pays africains yéen ñi nga xam ne yéenay suñu njiit na ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax xoolaat seen taxawaay c'est très important africains yi sonn nañ africains yi lott nañ africains yi jaaxle nañ africains yi kenn nawlootu leen te nag dara waralu ko lu dul suñu njiit yi yéen ñi nga xam ne nag yéen lañ dénk am ci yéen wóolute am ci yéen yaakaar kon xoolaat leen seen taxawaay xoolaat leen ni ngeen di taxaw le peuple africain xoolaat leen ni ngeen di défendre les biens des africains c'est très important rawatina nag suñu ressources yi ak surtout li nga xam ne mooy suñu éducation africains yi ku leen bëgg a défendre ku leen bëgg a toppatoo foog nga veiller ci éducation bi c'est très important li ñu gis nag manque d'éducation la manque de respect la humiliation la pour le président français donc kon yéen war ngeen xoolaat seen bopp ne lii mën na leen dal wala du ko raw en revenant nag ci Sénégal ma ñëw ci le président Macky Sall ci sortie bi nga xam ne def na ko donc le président Macky Sall gannaaw buñ ko wàccee wàccuwaayam ñu gis ko mu def benn sortie ci Kaffrine sortie bi mu ko defee bon comme d'habitude Macky Sall buy wax en tant que président de la République dafay gaaruwaale te je pense que loolu président bu immature wala ku dese am xel ku dese mën a wax ku amul conseiller mooy defee noonu le président Macky Sall nan la mën a génnee mu ne dafay def tournée économique bon Sénégalais yëpp di ko xaar mën na def tournée économique parce que wax dëgg yàlla mu ngi góorgóorlu mais ñuy xaar mu taxaw waxat ak askanu Sénégal mu taxaw di waxal ci ñenn ci askanu Sénégal comme kuy def campagne di wax loo xam ne di gaaruwaale nga xam ne dafay créé waatal boppam ay noonu dafay créé waatal tamit ay nit ñoo xam ne dañ ko bëggoon sax sopp ko sax dinañ ko xeeb nan nga mun a taxawee di gaaruwaale ñenn ci sénégalais yi soi-disant ñi nga xam ne ànduñ ak yow d'accorduñ ak yow ni ngay doxale ay opposants la ci benn mbooloo boo xam ne dajaloo na ci Kaffrine ci benn pàcc ci Sénégal ne leen dañuy nekk ci ginnaaw ordinateur yi ci clavier yi di kat yi donc man je pense que loolu du waxu kilifa donc encore une fois le président de la République yéen ñi ànd ak Macky Sall faut que Macky Sall xam ne c'est le président de tous les Sénégalais tournée économique bu koy def da koy def pour tous les Sénégalais pour tout le Sénégal donc ñu xaar ci moom ay discours yu responsable bu mu ne taxaw mu ne Sénégal ku gis li xew ci internet bi
da ngay foog ne Sénégal ngi tàkk te fekk na dara du ci dëgg loolu du dëgg loolu xew foog aussi le président de la République mu respecter Sénégalais yi foog que benn instant le président de la République mu respecter Sénégalais yi mu jël problème mu Sénégalais yi au sérieux mu jël situation sénégalaise bi au sérieux ak li fi jot xew Sénégal tàkk na ba ñu ngi xool nuñ ko fayee ñu ngi ci loolu kon dynamique boobu nga xam ne Sénégalais yépp ci lañ nekk moom le président de la République moo ci war a jiitu ñëpp ñu fekk ko ci te foogoon nañ ne sax mu ngi ci loolu parce que nag kilifa diine yi recevoir nañ ko sëñ Mountakha li mu wax dégg nañ ko li mu wax Ousmane Sonko dégg nañ bi mu demee Medina Baye it li ko xalifu Medina Baye bi bu fekkee le président de la République xelu na je pense que wax ji ko la xalif général Medina Baye wax war na ko décortiquer bu baax parce que lim ko wax mooy sénégalais yi bëgg nañ la nit ñi bëgg nañ la ça veut dire que buñ la bëggutoon doo nekk président kon nag jege leen su ko defee dinañ la gën a bëgg te li nga bëgg ci Sénégal dina am ndax nag li nga bëgg ci Sénégal ñëpp moom lañ bëggal te sa réussite la ñuy lay ñaanal ndax sa réussite mooy réussite du Sénégal gis nañ ne jege nga peuple bi gis nañ ne jege nga peuple ci situation boo xam ne yaa ngi def tournée di ñëw di nemmeeku nit ñi niñ nekk donc jugement boobu dafay nekk jugement boo xam ne jugement bu teew la tey la li nga nekk di def ñu ngi lay ñaax ne la nga continuer si loolu moo gën man je pense que wax bi le président Macky Sall noonu rek nga ko waroon déggee ndax nag kilifa moo wax ak kilifa te kilifa noonu lay waxee kilifa discours yi nga xam ne ñu ngi la koy tenir ci këri diine yi da nga bëgg nga koy jël ci xalaat bu baax a baax di ko décortiquer xam ne ay ñaax yu ñu lay ñaax soo buggee le peuple sénégalais ñu bëgg la soo leen jegee ñu jege peuple sénégalais nag nekkul déplacé wu ñëw di visiter ma Demba wala ma Samba mooy les priorités des sénégalais mooy jafe-jafe sénégalais yi problème yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jànkonteel éducation bi nga xam ne mu ngi yàqu mbéy mi nga xam ne mu ngi yàqu napp gi nga xam ne mu ngi yàqu ak yeneen ak li nga xam ne moom moo nekk ci jafe-jafe ci santé bi je pense que loolu mooy jege sénégalais yi yaa ngi góorgóorlu nag mais dynamique boobu nga war ci nekk bu baax a baax ñàkk respecté sénégalais yi ma leen di wax nag tey mooy li nga xam ne yaa ngi taxaw le président de la république ñuy xaar nga taxaw ci waxu kilifa waxu fulla ak fayda jàkkaarloog problème bi wax ci loo xam ne xelu sénégalais yi dinañ daan yoo xam ne y a un responsable qui est à la tête de l'État mooy problème bi du ay gaaruwaale dafa am loo xam ne ba léegi nit ñi mu ngi taxaw nekk ci bopp Sénégal muy problème mu Adji Sarr ak Sonko je pense que loolu moo tax nga taxaw gaaruwaale problème boobu dañu bëgg ñu juge ko nit ñi dem ci yoon mu jeex ñu jàll ci leneen te ñu bàyyi ci affaire caaxaan affaire politique yi ñu nekk je pense que fi mu nekk un discours politique monsieur le président de la république sénégalais yi soxlawuñ ko surtout nag venant de votre part sénégalais yi dama bëgg ñu yeewu bu baax a baax ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk Macky Sall nag jiital ko mu tànn ay nitam taxul mu gën ñu wala mu moom ñu loolu foog mu leer ci bopp nit mu koy fàttali ne c'est le président de tous les Sénégalais ku ko faral ak ku ko faral ku ànd ak moom ak ku àndut ak moom bu fekkee unanimité la bëgg dafay sonal boppam loolu yàlla sax amu yàlla am na ñoo tax gëmuñ ko faalewuñ ko sax loolu je pense que leer na nañ donc encore une fois gifle bi talaata bi nga xam ne jox nañ ko le président Macron président bu nekk njiit bu nekk war nga see xoolaat sa bopp rawatina nag le président de la république ñun suñu président monsieur Macky Sall donc jamono nag toll nañ ci xat-xat toll nañ ci ay jafe-jafe ay situation xam ne nit ñi jàppale nañ te Sénégal li fi xew jafe-jafe yeeg nit ñi suñu doom yi dee ci géej géej ñi dee ci désert beeg ñi ñuy rey ci àll beeg loolu yëpp indi na ay xen ay yoo xam ne ñu ngi ci xol yi xam nañ le président Macky Sall am na ñoo xam ne bu ñu jotoon ci yow tey kenn waxatu ko waaye loolu yàlla bu mu am yàlla na yàlla jàmmal ñëpp yàlla na yàlla jàmmal la yàlla na yàlla sàmm la yàlla na yàlla sàmm sénégalais yëpp waaye nag
jëlal sénégalais yi au sérieux nga respecté leen respecté problème mu sénégalais yi jublu si taxaw si liggéey ci continuer ci dynamique boobu loolu mooy sa jàmm te mooy jàmm Sénégal mooy jàmm sénégalais ñu bàyyi parparloo bi nag yow bu fekkee le président de la république da nga bëgg génn bëgg ko fësal su boobaa dafay doy waar yow moom amoo droit far fenn amoo droit bedd kenn yow moom nday di seex nga njaaxanaay rek ngay tëdd ku la faral ak ku la faralul ku la bëgg ak ku la bëggul liggéeyal ngir sénégalais yi nekk jaamu sénégalais yi je pense que loolu moom mooy sa devoir te loolu la sénégalais yi di xaar ci yow Sénégal yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla na yàlla defal ñu jàmm yàlla na yàlla aaral ñu sunu Sénégal waxuma Sénégal waaye yàlla na yàlla aar Afrique yàlla na yàlla aar àdduna bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp waxtaan bi nag maa ngi ñaan képp ku mu toq sa nopp nga dégloo ko ak xel te bañ ko dégloo xol asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Sénégal moo ma yóbbante